suñu maam yi ñoo doon baaxoo di yaa seen doom si diine surtout, mais yaagum diine amatul sooxal jamono ji. Ñu bëri dañuy yaa seen doom si wutum alal, si amu àddina. Te loolu du wëy, ndax am du yaakaar, da ngay sabab rek mais yàlla moo la koy jox. Donc tey si diine mooy lan, tey y'a beaucoup de causes yu xam ne tey day sànq seen ay doom. Comme lan, sa doom donc du faratal maanaam di julli, wala maanaam am na muy waxee ak parents yi am kàddu. Mais léegi dañu gis yenn échange yi dañu gën a rapproché wu si côté occidental tubaab bi. Papa day wax gi si teg baat, wala mu toog gee saag si kanamam. Parce que man dama si am ay dama ko gis, je suis témoin. Donc ku xam ne papa ji day toog muy nekk di saaga ndey di teg, alors que ça ne dérangé personne. Man loolu bu ma ko gisee ça m'a choqué. Dama ne ni comment ça peut être. Donc dans certaines familles ba léegi am na fi mais dafa néew trop jamono ji. Waaw seen ay doom yawatuñu leen quoi, comme ay tubaab lañ leen def. Te tubaab bu ñuul moo gën a bon, parce que perte d'identité culturelle kër dafa am autorité mooy côté papa ji. Dañuy gis maanaam ay papa yu xam ne dañuy gis lu jaaduwul, duñ ko wax seen ay doom, dañuy toog di noppi rek. Foog na ni que àdduna soo joxee dépensé def nga lu la waxoon lépp, alors que njaboot du noonu. Ëllëg du lay laaj naka nga sàmmee sa njaboot. Sàmm sa njaboot du si nga wutal leen maanaam alal, wutal leen fu ñuy tëdd, wala nga wutal leen li ñuy lekk. Loolu xar yi sax am nañ ko si biir kër, parce que am nañ mbaa bu leen defal, am nañ fu ñuy tëdd, ñu leen toppatoo, ñu leen di sànq. Donc ça c'est le minimum boo war a def en tant que parent, te loolu devoir la. Donc da nga ko war a def à la culial. Mais si kaw loolu valeur yi nga koy inculqué yu xam ne moom la diine santaane, moom la yonent Mohamed sallallahu alayhi wa sallam santaane, donc yooyu moo si gën a important. Ndax nit si jikkoom lañ koy jugé. Soo xool boom xam-xam yi sax suñ lay tagg say jikko lañ lay tagg ba si saa bay ak yonent yëpp seen jikko la ñuy jël comme référence. Parce que tey loolu arrogance lu koy déterminé wala lu koy gisee xam nga xale xamul dara. Donc su jekk saa arrogant war nañu xool maanaam entourage am fan la ko jëlee. Ndax xale suy judd bay am 7 ans si phase d' observation la nekk, xale day nekk di xool ñu ko wër di kii. Donc loolu facilement day impacté xale bi si nu muy réfléchir, nu muy agir, comprendre nga. Donc de ce fait xale suy gis si entourage am ñu arrogant wala ñu xam ne maanaam dañoo teg seen bopp maanaam fu koowe complexe, facilement loolu daf koy dugg. Donc maanaam yarin bi de base mooy permettre xale bi du lu jël rek këf ko, parce que day am influence umbedd tamit. Mais lépp fondement bi daal mooy yarin bi ñu koy entouré ñoo si war a jàpp. Soo setaanee xale bi ba maanaam mu teg boppam fu mu àggul si parents yi la, si entourage bi la, dina xaw mettee wax peut être wala kàddu bi xaw dëgër, mais ku yaruwul mënoo yare. Waaw su nekkee maanaam sa xel da nga jël lépp def ko maanaam si amu àddina si dem outil, te outil boobu jiituloo si maanaam yar, soo ko amee tamit doo ko jëriñoo nu mu waree. Parce que tey da ngay xool mën nga jël ñaari élèves ñoom ñaar ñëpp ñu bokk di jàng benn discipline par exemple muy chimie. Kii ndax éducation bu bon mën na tax maanaam chimie boobu mu siy créé maanaam ay trop yu xam ne daf leen mandilo wala muy def yaan. Kii si éducation bu utilisé chimie boobu pour di créé ay médicaments yu xam ne dina jàppale nit si seen feebar. Donc foofu la rôle éducation di ñëw ëfët. Waaw lépp si éducation bi la. Te parents yi loolu la ñu fay yëre jamono ji, du nga néewal doole de trop. Gis sa yarin du question tey su la yare yi ñëpp yenee bokk exactement même jikko, parce que y a des caractères qui sont spécifiques. Maanaam nit ki moo koy xiwal boppam. Mais dina am maanaam base bu xam ne yéen a koy bokk. Tey soo duggee si benn kër bu xam ne maanaam dañoo yar seeni doom yi, di nga gis ni que ñoom ñëpp ce sont des gens yu xam ne maanaam ils sont humbles, am nañ yar, xam nañ nu ñuy waxee. Léegi yenn trait yu ndaw yu leen di différencier yooyu mooy trait spécifique yi, yooyu maanaam mën ngeen judd si même biir ñu yaree leen fu leen war a yare, te pourtant doo leen ko bokk. Loolu c' est tout à fait humain, loolu yàlla moo koy def. Man si man leen laay xam ne nit mën na ko imposer mooy le respect. Waaw tu dois respecter avant tout les personnes, te respecter toi même. Mais une fois nga respecter nit ñi, su la joxul respect loolu man nangu naa nga imposer ko. Mais su dul loolu cër bu la war a jox maanaam autorité bi nga war a am kër et tout fexeel ba yow bu la yeb rek su la ko joxul tamit nga topp maanaam yow ni nga war a mel ak li nga war a def nga def ko bañ ci xaar dara. Parce que tamit nit ku war a am autorité, parce que kër boo gis tamit day am hiérarchie
même deuk dem IRHC d'abord président après président lan lañu wax premier ministre après yalé manam IRHC dafa am ci deuk so dem ci entreprise am IRHC ya un directeur ya un DRH donc yoy yep day wone ni que manam ci lepp loy yëngu wala keur wala lepp toujours ñu wa respecter ben IRHC taw chaque fois da nga wo manam so nekké parent fexé ba taw bi ñu kay déggal su waxé ndax kenn xam lu kañ la parent mëna fi xéssu wala jogé bayila fi té keur gi su nekk manam amuñu manam IRHC manam yaguñu len ci IRHC tay da ngay gis xalé bu xamné do déggal manam ak ci wol duñ kay ñaakal fayda donc dafa bax même sé jaba sax ga yaax ko sé ndax ëlëk so fi jogé mom mu mëna xam naka lay ci wër fa ñak gëm yalla la ci man le fait que ñuy ku ñëk tékki ci li ñu gëna jox manam li ñu gëna jox ci man ñak gëm yalla la da so gëmé ni ka yalla moy joxé donc do jël may alalu aduna wala am aduna dikay jital faut di respecter nit le fait c'est de l'hypocrisie parce que ñoñu tay ñom ñoy tok di respecter nit ñi en fonction de sen daraja wala sen alal mais ñom suñu leen ko defon en retour parce que genre personnel en général amuñu dar comprendre sont des gens complexes donc tay ku leen upp alal su togué di conduire non ak ñom du leen neex ala ku leen ça c'est sûr et certain donc motax mané lool hypocrisie la donc no bëgg ñu lay jappé rek da fay bax yow ga kay jappé doom adama bi dañ jital manam lu am wol de format no mel ay japp ni japp ci jikko ñaka jappalé sa ay ñi nga bokal sa ay mbokk dam di jappalé ci biti lolu da lu do samba ala donc samba ala tamit fu nga waxé tamit ay da ala tamit amna parce que tamit amna jigen yu mel non tay lolu lutax ñu kay moy luma wax complexe bi gisa ñu beure jëmono ji dañu accordé plus d'importance ñu lañuy def xolé ci biti parce que ñom ñoo lay tag ñom ñoo lay jay alors que manam parce que dañu nek ci ben société bu xamné dañu xaw hypocrite tout tay dañu gis manam man ma jëkëti 5000 jox la serak jogé fele yëkëti 5000 jox la ñaan ñep geste bi mo niru de mais est-ce que manam intention ñoo niru man ké mën naka def ngey gissal man ma def ko tay yalla tax donc tay so jappalé ni sa dang ko wa jappalé ci biir famille parce que mënuma comprendre tay nga am ben rek bu diplôme exemple jang lu mu wa jang et tout nga am sa ben entreprise mono ko woné ko kay ñu liggé bayé wo kenen di nan ay dañ lolu ci man soxé fa la ñëké donc ñi duñu wa ya sa sen xol parce que yani ci man soxé la hypocrisie a complexe tay ñu bëre dañ tay la sen dom té xamuñu non tay la sa dom moy lan té tu as les possibilités ya nga gagné sa xaliss tu es voilà tu es assez aisé fexel ba sen dom tay mëna am ci dara lu muy japp té bañé dépendre manam ci état wala entreprise ñu koy embaucher jamono ji suñu parents ñu sébé amuñu culture de l'investissement manam de l'entrepreneuriat ils n'investissent pas ñoo manam du lay fay loga jang sa école ga dem ba am bac wala ga dem ba am sa licence ñu ñal dem la utilité lo da nga tay rek sa doom parce fu muy wuté liggéey ay 1000 personnes aussi ñu koy wut té mënu ñu embaucher ñëpp donc luy jappalé état tay pour ñi gën ci baye xel jappalé manam sa askan moy lan so amé moyen investir wala entreprendre nang ka def ngi jappalé manam sa ay doom parce que un peu égoïsme manam di dundé salaire tout temps fayal ga sa doom jang kon yow pare ga sa jaan waccu né dédé da nga tay ga sa doom parce que amna ay diplôme ñu bëri instant ils sont diplômés ñu ngi nekk manam def ay liggéey yo xamné ay sous métier ils sont dans l'informel kan mo nga tek sen ay wajur je parle de ñu am ñi waxuma nañu ko amul mais ñu am ni nañu jappalé sen ay doom ñu wutalé ci li ñu japp tay ñoy tamit am jom tamit liggéey ndax non lañu doxale rew non nga mëna jappalé manam ci askan té man dam ci gis ñu bëri ñu xamné tay sen doom amna ñu wa am ay diplôme ak yoy mais jappalé wu ñu leen investir wu ñu manam ci ñom donc lool c'est tay la sa doom la dal tay la sa askan deug la c'est égoïste donc waju nu muy amalé doom ak loolu bëri na parce que dans la vie de tous les jours dou kay gis mais gaay duñu ñëmé abordé sujet lu parce que tamit dañuy dafa am lu xamné dañuy frais day freiner touti xalé yi moy lan chaque jour dou leen di wax wajju daj la dom nan la na so dalé sa kaw yow yaay gañu yow so dalé sa kaw yow yaay gañu lolou deug la mais ce n'est pas toujours vrai ce n'est pas toujours vrai dama ne c'est pas toujours vrai da fam yene wajju xamné sen sey dom yu bari yu tass ñom la jégué dina ñew sey ci dou kay gis tout temps day na gorbe may ko jamm gorbe du nday
ndayu kan la wajur xam nga donc voilà pour que du ñame né wajur amena manam doom ji ak tasma seyam tay dañuy gis ay wajur xam dañuy délaisser par exemple sen doom jigen wo len ci pousse si ñuy nek di mbaram parce que doom bu xamné day ñew indi la alal do ko lay alal fa nga ko jëlé ci jigen yaangi sank sa doom amé ko ko ak yarin si yarin bi nga bu wax ci mom defo ko protéger wo ko ndax fi dem di fekk tay goor ba ñu kay joxe alal et tout mën nañ ko violer wo ñu kay tudde yaangi yak sa doom donc wajur dina amé doom ak si ñak yarin bi si ñak protection bu muy protéger doom le temps lan la japp ni moy tax ñuy réguler sen doom manam sima si bu muy toy nga kay façonné pour mu jël forme bi nga bëgg donc xalé ci bas âge bu muy tol mam di xam waxna la xalé de suñu top science de suñu juddu ba 7 ans day nek ci phase d'observation lañuy wax donc tay xalé so bëggé manam yar bi ngay def ci mu continue mu lay xolé bari yoy di bay xel li ngay wax loko wax mu def manam du xëccël du duñ tayom mbag wala di xëccog yow si bu muy nek xalé nga kay def ci mom nga kay yar mais ñu bëre dañuy bay ba sen doom commencé mag am ay 15 ans wala may 12 ans xamna phase d'adolescence mu yeddu xala baangi commencé te amna influence mu mbedd nga bëgg ne dang kay commencé yar bo sa way très difficile xala bi lay déggal parce que day démé xelu bokkom day japp ni ko magu bokkom la parents yu bëre na lool mo leen ray no doom di amelé waju ak sank ma la doon wax xala bo gis ambassadeur waju la tay su nekké yar nan la parce que bien que c'est gaay ñoo kay fassal mais c'est plutôt un cas minoritaire lay wax parce que très rare gis nit mu yakko fu mu wara yaré mu gëna mbéd bi yakko ko béré wu mais gaay mom lañu gëna fassal pour protéger les parents mota parents yu bay di faillir à leur mission tay xalé su la yaré fi nga fu la wara yar nga gënu am yenen influence yow am ay xéet yu lay duggal ci ay maran wala ñi lay duggal ci ay sacc ci ay manam ñu ngi di frémé di iri ay jigen ci ay appartement ak yoy su la jappé lan lay ñëk wax duñ né yow la day nan amul yar fofu to nga sa ay wajju tay sa wajju digal la dara lu xamné maam dafa gën ci yow dafa ko ba sanku ci ba lanen fekk la ci bala ñuy wax quoi que soit chaque fois ils ont tendance à indexer les parents alors parents bi yar na la daf na ay effort ci yow lu mu wara def yëpp manam daf na ko mais yow sa bop ya bëggul am jëm wala yow sa bop ya bëggul lu baax lool parfois dem ci ay nit bien que c'est un cas minoritaire aussi dem kay préciser mais lool day am don na lire ben ki bu luñ na Seigne Babacar Sy moko wax luñ na nit su lu uppe alal su lay jaay alal nanga jëndé doylu tay lo so ci yare sa dom xalé bobu tay du son du gawa complexe parce que lepp lu mi am daf kay doy xol lu kenen am ñu ñeneen def bay am mu nekk yoon bu bon mom du ko empreinte parce que amul complexe bo fa gëm bopam donc lo ci yarin la batay xalé yu bëy yu complexe bëgg frimé gis sen mawmi dawal auto yoro mi fogam auto sen mawmi di iri ñom tam ñi bëgg di iri lool complexe kessa la du lanal té lo paré ñu koy def ci ñom non ñi dankawoon jëk manam inculquer manam mu gëm bopam té doyul voilà.